aywa meneen mbokk mi ci toppaat mu ne dafa gént gis ku faatu woon lu yàgg mu gis ko muy fóot. nee na ma yërëm ko ne ko ndax ma may la soow nga naan, mu ne ko waaw, waaye foofu la yeewoo. barakallahu. kooku mu gént gis ko muy fóot, kooku mu ngi ci misaal mu rafet, waaye nag dafa am lu des. moom moomi ñu gis muy fóot mu ngi ci jàmm, waaye nag bàyyi woon na ay mébét yoo xam ne ba tey maa ngi mu ngi ci xolam, lu dese woon a leer loo xam ne lu mu war na gën a leeral la bala muy génn àdduna, waaye mu jóge fi ci lum bataliwut, mu nekk ci xolam am lu war a lu dese set wi ci daal, mooy loolu muy fóot noonu. waaye teewul moom mi fóot moom mu ngi ci jàmm. waaye soow moomu mu gént ne ma jox la ko nga naan, mu ne ko waaw, kooku moom nañ koy saraxel soow. bis boobu nga xam ne ci nga gént gént gi bu dee xam nga ko, nañ koy faral di saraxel soow. te bu fekkee ki ko génte jabootam la, nay jël ci ay yéreem léeg-léeg lu mel ni bis boobu mu ko gént, doonte am na benn morso bu mu fi bàyyi, ñu di ko fóotal di ko weer ci jant bi. incha allah di nga ko gën a gis ci yeneen anam, mu wax la lu gën a leer nañ ca la mu waroon a battale incha allah. wallahu taala alam.